ziar naa la bégg naa la fois passée dama la andiloon benn histoire boo xamante ne benn fajkat la fajkat bi li nekkoon njëriñam mooy daf doon yor ay xeetu drogue yoo xamante ne daf ko doon pikiir ay patient ñu faatu dem directement yowmal xiyam tey dama la andil beneen histoire boo xamante ne mi ngi xewee plus précisément ci les États-Unis d'Amérique ca Californie benn policier doon liggéey ci marine nationale nekkoon nit koo xamante ne ku ñëpp respecté la woon waaye nag bu guddi jotaan daf doon dugg ci kër nit ñi léeg-léeg mu di leen dogaale di nangu seeni alal am ci ay jigéen ñoo xamante ne sax daf leen di sàkku bu noppee mu faat leen tey jii duma la ko nëbb dama la andil beneen histoire boo xamante ne bu xaw a raglu la mi ngi xewee ci Californie effectivement ci année 1970 ci jamono jooju nag médecine taxutoon mu yaatu comme ni nga xamante ne fi la tollu tey mu am ca benn waay boo xamante ne li nekkoon métier mooy bàyyi ba suuf sedd muy dugg ci kër nit ñi di leen dogaale di foqati seeni alal mu ko doon def nag ci méthode boo xamante ni bu brutal la maanaam bu doon ànd ak coxarte léeg-léeg bu duggaan ci kër nit ñi daan foqati seen alal mu dee leen agressé daan leen dóor daan yàq ay bagage ci kër ga léeg-léeg mu tiimu nit dóor ko ba mu ne nemm mu ubbi frigo bi yëkkati pizza di ko lekk bu noppee mu daal di koy jékkali ubbuntu kër ga di waaxu di woy effectivement peut-être yaa ngi may laaj ba xam histoire bi c'est une histoire vraie exactement c'est une histoire vraie mais nag ci année 1975 yi dafa am benn ngoon ndaw su jigéen mu nekkoon ci këram ak doom bu jigéen ndaw si doon wuyoo ci turu Claude Snelling jamono jooju bi nga xamante ne saay-saay bi dugg si na ci kër gi Claude mi ngi nekkoon ak doomam bu jigéen doon ko protéger waaye nag bi nga xamante ne loolu am na malheureusement jàppante daal di fay am saay-saay bi daal di faat Claude def ko jëf ju metti jëf ju ñaaw itamit bi loolu amee takk der yi daal di ñëw mais expliqué naa la ko sànq moom effectivement daf doon liggéey ci marine bi donte ne itamit mën naa wax ne compétence yi bokkul mais xam na dëgg-dëgg naka la mbir yi di fonctionner lii bokk na ci li waral ñu teg ko loxo dafay nekk lu difficile bi mu nekkee ca Californie di ko toj rajax di ko mokkal rumbax nit ñi tiit population bi guddi kenn du nelaw dafa jóge ci makkaan boobu dem ci beneen ville muy wuyoo ci turu Sacramento ci jamono jooju mi ngi doon wuyoo ci turu de Sacramento jàpp ko bu baax ci diggante 1966 jàpp 1979 ay cambriolage yu bëree bëri def na ko ay viol yu bëri faat ay nit ñu bëree bëri ma gën la ko résumer ay xeeti tooxi doona yoo xamante ne mais loolu doy na waar mais li nga xamante ne moo gën a jaaxal enquêteurs yi mooy détails yi nga xamante ne daf koy respecté précision yi nga xamante ne c'est millimétrique rax ci doole itamit daf doon ciblé yéen kër lay dugg yéen kër lay bàyyi fan lay song fan lay agressé ak ñan lay faat exactement des fois mu doon dem ci ay quartiers yoo xamante ne yu tranquille la c'est-à-dire bëriwul ay nit rax ci doole itamit bu fekkoon ne dafay jàpp victime yi léeg-léeg daf leen doon yeew wala sax mu dugal ci seeni xel yenn xeetu téeréer wala yenn xeetu ragal yoo xamante ne lim leen wax dañ koy def te duñu sañ a bañ ci jamono jii nag police jaaxle na parce que crime dafay am ñu woo leen mais buñ ñëwee duñu gis benn preuve boo xamante ne dinañ ko mën a jël pour topp waaji ba jot ko wala sax léeg-léeg ay preuve yu xaw a ñàkk fayda te mbir yi da koy def ci anam boo xamante ne policiers yi sax buñ ñëwee dañuy jommi complètement population ba nag xam ngeen américain akub arme moom dafa mel ni tukulóor akub mburu jaay ak jëndante arme bi di gën di takarnaase population bi ne ndéem police mënuñoo protéger ñun solution bi ñu am rek mooy kenn ku nekk ci ñun ni jël arme mu koy téye ci këram ngir bu ko ne koŋ-koŋ rek mu daal di ko koy tiire waaye nag fii li nekkoon problème bi mooy nit ñi xamuñu woon ne ki nga xamante ne moo nekkoon ca Californie di ko yëngal ak ki nekk ci seen gox bi muy Sacramento c'est la même personne ba mu nekkee foofu toj ko ba mu ne rajax ci la fa jóge dem ci beneen makkaan muy wuyoo ci turu Orange Country wala boog Orange Country loolu mi ngi amoon plus précisément ci atu 1979 bi nga xamante ne yegsi na ba ci makkaan bii nag dafa xaw a changer un peu stratégie yi mu doon utiliser
parce que sàkku yi nga xamante ne daf ko doon sàkku jigéen ñi dafa commencé di ko wàññi moom léeg-léeg bu ñëwaan daf doon fekk couple c'est-à-dire couple yi lay ciblé bu ñëwee day jàpp jëkkër ji yeew ko wala mu jàpp jabar ji yeew ko c'est-à-dire bu jëlee kenn ki mu téye ko bu ñëwee ci keneen ki bu ko waxee ne defal nangam wala ma wàcc sa mbokk mi dans ce cas là du am pexe dafay obéir nangu li nga xamante ne moom la koy digal. xam naa dégg ma laaj mais lan moo tax amu ci kenn koo xamante ne jéem naa daw wala mu jéem a woote sax mais bul fàtte ne ñu ngi ci les années 1979 bokkut ak jamono ji nga xamante ne téléphone yomb na ci jamono jooju noonu benn téléphone fixe moo doon am ci kër gi wala ci bopp koñ bi effectivement mais moom dafa amoon benn je ne sais pas caay-caay laa ko tudd wala intelligence c'est-à-dire bala muy ñëw ci benn kër dafay dem mu couper téléphone bi nga xamante ne ci kër googu kenn du fa mën a woote appel du dugg appel du génn bu ko defee guddi gi wala boog xaaju guddi gi yëpp dina ko passé ci benn kër def fa musiba ak njombeelu rëy rax ci doolu itamit toujours daf doon tijj ay bunt wala ay prox ndool yoo xamante ne foofu lay mën a jaar rapidement bu fekkee ne affaire yi dafa commencé di dégénérer wu. beneen bi ci topp aussi léegi-léegi daf doon dofloo enquêteurs yi c'est-à-dire daf fa doon bàyyi ay xeetu carte d'identité maanaam ay faux preuve la fa doon bàyyi bu ko defee enquêteurs yi dañuy dem jàpp koo xamante ne yoonam nekku ci bu ko defee moom mi nga xamante ne mooy cible principale bi dafay mën a gagner temps dem defaat yeneen xeetu njombe. ci atum 1979 biñ ko xaymaa plus ou moins lu ëpp wala boog lu toll ci fukki doomu aadama faat na leen am ci ñoo xamante ne dafay yegg seen kaw am ci ñeneen ñoo xamante ne dund na leen xeetu traumatisme boo xamante ne duñu ko fàtte bu mukk. nit ñi di gën di jënd seeni arme bu ñuy tëdd jël seeni gon bu dëgër ñox ko ci suufu mbàjj mi léegi-léegi sax américains yi dañ doon def ay veille c'est-à-dire guddi gi ñu daje ñoom ñëpp ci benn bopp koñ di protéger aussi seeni njaboot police itamit di def ay couvre-feu ngir mën koo jàpp. waaye nag li nekkoon problème bi mooy ci jamono jooju noonu ñi nekk ci dëkk bi ñi nekk ci Californie dañuy wër ñi nekk ci beneen dëkk di wër ñi nekk ci beneen dëkk c'est-à-dire ñoom xamuñ ne il cherche la même personne moom itamit loolu dafay nekk beneen avantage ci moom parce que fu mu dem dafay bàyyi ay carte d'identité ay pièces ak yeneen yoo xamante ne mën naa ne toujours dafay xel di réer wala di jaxal. Les enquêtes impossibles ñuy def portrait nit ki c'est-à-dire ñi nga xamante ni mucc nañ wala rëcc nañ am na ci ñoo xamante ne buñ leen expliquer naka la mel naka la bët yi mel naka la bakkan yi mel mën nañoo def benn portrait robot boo xamante ne dinañ mën a créer un peu nit ku ko xaw a niroo mais moom même yooyu sax daf ci doon mucc parce que toujours daf doon changer identité toujours daf doon changer melokaanam kanamam bu ko defee ci dëkk bi buñ ne nii la mel waa dëkk bee ne neen la mel waa dëkk bee ne noonu la mel wala sax ci même dëkk kii ne nii la mel kee ne nii la mel enquêteurs yi dañuy dem ba finalement dañuy mujj dof wala boog di jàppe ñi nga xamante ne ñooy expliquer que ni seen xel moo jaxasoo mais li ñuy wax xamuñ ci tus li gën a doy waar nag fii lay amee muy ci atum 1982 ci weeru mai dafa jékki-jékki réer mër ginnaaw bi mu defee dernier kirimam ci la jékki-jékki kenn déggadu ko fenn defatul dara mu ne tekk ni soow mu way nit ñi aussi seeni xel dina dal dinañ kontaan ci benn côté parce que gëj nañoo dégg ay musiba ci réew mi waaye itamit ñi ngi poser ay questions fu mu nekk est-ce que dafa dee est-ce que dañ ko jàpp police lan moo ko dal exactement kenn xamul police yi itamit bi ñu defee lu ñu mën enquêteurs yi bi ñu defee lu ñu mën détective yi bi ñu defee lu ñu mën sorewuñ amuñu ay preuve pour mën a teg waa ji loxo dañoo mujj classer affaire yi non résolu parce que ci jamono jooju fi nga xamante ni foofu la technologie tolloon xam-xam fi mu tolloon atteindre nañ seen ay limites c'est-à-dire amuñu beneen capacité pour mën a def ay tests ADN wala d'autres choses rax ci doole itamit mu amoon ci yeneen témoins yoo xamante ne ñii ñi ngi commencé di màgget ñii seeni xel mi ngi commencé di naax ci li nga xamante ni jot nañ koo dund ak ngóor si mais bi nga xamante ni classé nañ mbir mi non résolu am na ci yeneen détective yoo xamante ni de génération en génération jël nañ dossiers yi ngir def ci ay l'enquête mais finalement fi nga xamante ne foofu la ñuy mujj rek mooy classé mbir yi aussi sans suite c'est-à-dire lii amuñ ci pexe waaye nag daanaka mën naa ne avec ni nga xamante ne noonu la technologie di développé des na tuuti ginnaaw ay fukki at ak lu teg ngóor si léegi yoon gën koo jege si.
bi nga xamante ne yegsi nañ ci année 2000 ci jamono jooju noonu mën naa wax ni avec l'avancement de la science médico-légale ADN wala boog desitu ADN yi nga xamante ne jotoon nañ koo denc de 1970 jàpp 1980 bi nga xamante ne méngale nañ ko wala boog mandaxe nañ ko liñ ci gis mooy ca dëgg-dëgg ngóor si nga xamante ne mooy rajaxe Californie di rajaxe Orange County ak yeneen dëkk yi nga xamante ne jot na faa teg tànkam def fa njombe ñoom ñoo ñëpp kenn nit képp mooy ki nga xamante ne moo ko def ci jamono jooju ñu duppe ko ci tur bi nga xamante ne moo di Golden State Killer mu nekk loo xamante ne itamit mën naa wax ne dafay gën a noppal enquêteurs yi wala boog détective yi parce que bu fekkee ne kii day liggéey fii kii di liggéey fii te ñoom ñëpp même nit ki la bu ñu dajalee mbir yi ci les résultats yi di gën a am solo xam naa di mu ne félicitation waa ji nañ ko teg loxo pas du tout moment boobu itamit ba tey xam-xam foofu la yemoon science foofu la yemoon technologie foofu la yemoon amaataguñ beneen possibilité ngir yegg directement ci profil waa ji am jot nañ cee def ay reportage jot cee def ay enquête jot cee def yeneen ak yeneen mais ba tey amuñu possibilité ngir xam dëgg-dëgg kan mooy semé bile erreur ci jamono jooju mu amoon benn journaliste mu doon wuyoo ci turu Michel MC Namara moomu Michel moo mujj jël mbir yi nag def ko yëfi boppam gën a xóotal ay lanketam gën a xóotal aussi piste preuve ak révélation yi nga xamante ne jot nañ koo am ci mbir mi bi mu dajalee lépp ba mu rafet ci la ko xaatim ci benn téere muy ab livre mu duppe ko ci benn téere muy wuyoo ci turu Je serai parti dans la nuit mu nekk benn livre boo xamante ne mën naa wax ne daanaka bàyyiwu ci dara mais nag malheureusement laataa mbir yi di sotti ci la mujj faatu daal di ñàkk bakkanam waaye nag téere bi nga xamante ne bind na ko bokk na ci piste yi nga xamante ne mën naa ne mooy jàpp waa ji finalement enquêteurs yu bari sonn nañ détecteurs yu bari sonn nañ waaye nag des fois da ciy am ñoo xamante ne dañuy dëgër bopp mu amoon ci benn inspecteur muy wuyoo ci turu Paul Holmes moomu Paul dafa jékki-jékki ne mbir yi du ko bàyyi wax nañ ne lu ëpp fukki at ak lu teg mi ngi ci di l'enquête waaye ba tey amul lenn loo xamante ne trouvé na ko waaye nag ci jamono ji dina ci am benn solution boo xamante ne bu xaw a particulière la mais nag dafa xaw a saf sàpp ak science mën naa ne moo koy xaw a dimbale. généalogie génétique forensique lay wuyoo lan lay tekki des fois xam naa ne di nga ko gis ci buuru égyptien yi ñu wax la par exemple kii mooy papam kii mooy papam te fi ñu koy teg rek moo di ci xam-xam bu fekkee ne am nañ lenn ci ndesitu ADN nu saay-saay bi effectivement ci réew mi la dëkk te bu ñu demee ci base de données généalogique publique maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi yëpp fa ñuy dajale seen ay base de données seen ay ADN ak seen ay mbir yooyu yëpp am nañ ko dans ce cas là bu fekkee ne def nañ comparaison mën nañoo xam bu waa ji ci ban famille la bokk exactement ñan ñooy ay maamam ñan ñooy ay nijaayam c'est-à-dire même buñ ko jàpput itamit dinañ xam dëgg-dëgg ci ban askan la bokk. bi nga xamante ne jël nañ données yi ba dugal ko ci laboratoire yi résultats yi nga xamante ne moom lañ njëkk a obtenir lim leen jox mooy maamu saay-saay bi c'est-à-dire ci ay maamaati maamum foofu la commencé di wàcc bi ñu jotee résultats yi ci noonu la ñu créer benn arbre généalogique mu nekk benn liggéey boo xamante ni bu xaw a compliqué la mais nag scientifique yi def ci temps boo xamante ni bu am solo la noonee la ñuy wàcc di wàcc ba trouver benn tur muy wuyoo ci turu Joseph James de Angelo mais comme que tur bi dafa xaw a gudd mën nañ ko woowee James rek mu gën a gàtt moom James mi ngi juddu ci atum 1945 mu nekkoon nit koo xamante ne respect ci boppam la fa doon wane jamono jiñ ko jàppee ñi ngi ko fekk mu marié ba am ay doom dëkkoon plus précisément ca Californie ñi nga xamante ne ñooy ay mbokkam nag jege ko amul kenn koo xamante ne mën na xalaat wala muy yaakaar ne James mi dina xëy def jëf ji nga xamante ne moom lañ koy tuumaal mais laataa takk der yi di ko teg loxo dañoo gën a xóotal seeni gëstu parce que dañoo fexe ba am dara lu jóge ci moom lu ci mel ni par exemple mouchoir boo xamante ne daf koo sànni wala benn canette wala bouteille boo xam ne da koo naan ba sànni ko moom la ñu jël ñu yóbbu ko ca laboratoire yi ñu def ay comparaison ngir xool exactement est-ce que résultat yi ñu trouvé ak ADN bi méngoo nañ ci bésub le 24 avril ci atum 2018 finalement résultat yi daal di génn
effectivement li nga xamante ne moom la ñu wane mooy li ñu fekk ci moom méngoo na xaqiiqatan ak li nga xamante ne moom lañ doon fekk ca scène de crime ya ci jamono jooju mi ngi amoon ci lu toll ci 72 ans mën naa wax ni police xaarul sax dañoo dem fi nga xamante ne moo di këram ñu teg ko loxo bi lii amee nag mu nekk benn jaxasoo boo xamante ni ca Californie mbir mu yéeme la ndax ki nga xamante ne rëcc na takk der yi daanaka lu mat ñeent fukki at kenn mënu ko teg loxo tey jii jàpp nañ ko ñi nga xamante ne ñàkkoon nañ seeni mbokk famille bi mu bokk gox ba mu bokk kenn mënta comprendre li xew biñ ko tegee loxo tuuma yi nga xamante ne moom lañ ko doon toppee moo di lu mat fukki doomu aadama ak ñett yoo xamante ne faat na leen am ci ay jigéen yoo xamante ne daf leen sàkku ak cambriolage yi nga xamante ne daf ko doon def di fekk nit ñi seeni kër di leen teg fitna mu nekk aussi ay accusation yoo xamante ne yëpp dañ koo teg ci ay gëstu yoo xóot teg ci leer nañ ginnaaw loolu bépp gox boo xamante ne wax nañ ne def na fa ay xeetu ñaawte procureur yi nga xamante ne ñoo fa nekk ak juge yi dañoo mujj collaborer wu ensemble jël preuve yëpp daal di koy dajale famille yi aussi daal di ñëw ñoom ñëpp ñu daje ci barabu attekaay bi ngir lijjanti mbir mi bi mu ñëwee ba ci tribunal bi aussi dafa ñëw ak benn kanam koo xamante ne bu raglu la daanaka amul benn toq yërmande bu mu wane jëmale ko ci ñi nga xamante ne jot na leen a teg fitna ñi mu faat leen wala mbokk c'est-à-dire famille yi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni doom waaye nag ci bésub le 20 juin ci atum 2020 dafa xaatim benn accord mu dox ci digganteem ak procureur parce que li mu wax mooy dinaa nangu wax dëgg bi fukki crime ak ñett yi nga xamante ne moom ngeen may tuumaal accepté naa ne man maay ki nga xamante ne maa ko def dinaa expliquer détails yi li ngeen bëgg a xam yépp dinaa leen ko xam ci kaw loolu nag li nga xamante ne moo di peine de mort duñ ko teg bi ñu yegsee ba ci bésub le 21 août ci atum 2020 ma nga woon ca tribunal ba jàkkaarloo woon ak àttekat yi ak njabooti ñi ñàkkle ci jamono jooju mi ngi fekkoon ci période Covid-19 moment boobu nag ci la toogoon di déglu famille yi ñuy wax naqar yi nga xamante ne am nañ ko souffrance yi nga xamante ne dund nañ ko ginnaaw bi nga xamante ne def nañ seen mbokk xeetu jëf yu ni mel pour la première fois itamit mu comprendre exactement jëf yi nga xamante ne moom la doon jëf ban impact ak ban njeexital la doon am ci dundu doomu aadama yi. li mu toog yépp nag di déglu njaboot yi ñuy wax ba tey itamit taxul ñu gis benn xeetu regretté c'est-à-dire rëccu naa li ma doon def wala pas du tout fi mu toog la toog ne xumm jàpp ñaamburam waxul ak kenn ci bésub le 21 août ci atum 2020 juge bi ñëw jàkkaarloo ak njaboot yi jàkkaarloo ak moom jam si itamit fas yéene yëkkati atte yi nga xamante ne moom la ñu war a teg ci kawam ginnaaw nag moom accepté na nangu na li nga xamante ne def na ko mun naa wax ne dafay gën a yombal enquête yi du jar mu nekk ay enquêtes yoo xamante ne day durer at yu baree bari wala weer yu bari ndem na mun naa wax moom mun naa ni mbir mi dafay nekk loo xamante ne day gën a yomb loolu moo waral crime yi nga xamante ne def na ko yépp dañoo jël daan yi boole ko di ko boole ma gën koo résumé rek liñ ko daan moo di ci giirub dundam fi mu koy passé mooy ci biir kaso bi rax ci doole itamit duñ ko may benn possibilité boo xamante ne daf koy am xëy na bés mu génn foofa noonu mu nekk itamit benn histoire boo xamante ne li ñu naan l'habit ne fait pas le moine c'est-à-dire nit ki ni nga xamante ne noonu lay wane woo ni nga xamante ne noonu lay jaayu ci biir nit ñi tekkiwul ne dëgg-dëgg noonu la mel ndax sëg la ko bënn mëga ci biir mu nekkaat itamit beneen vidéo de récit de crime boo xam ne dama ñëw tey pour partager ko ak yow je ne sais pas aussi naka nga gisee histoire bi tey di la remercier aussi yow mi seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak beneen histoire de récit boo xam ne damay ñëw ngir bokk ko ak yow